Tuubaa di suuf su musula daloo ay xërëm mësee fu ko sobel ci dere. yow mii di seetaan ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi abonné ci suñu chaîne teg ci cloche de notification bi ngir dara bañ la raw. Bamba jagoot dëkkam ku ko bañ bul fi. ki ñu doon dóor sëñ bee ko santaane yàlla ko santaane sant ko yonent bi sant ko yonent bi sant ko sëñ Tuubaa santaane ko teg ko ci loxol sëñ Mbàkke. mu mel ne santaane boobu nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko santaane sëñ Tuubaa santaane ko waaye sant ko sëñ Mbàkke Buso ki nga xam ne yàlla dogal na yoon da koo dab te ñu war koo dóor taxawaay bi moom nan lay demee bu ñëwee ba fii bëgg ñu dóor ko moom taxawaay bi nu muy demee. ku ma ci ku ne danaa la wax ne la yërifuñ la yërifu kaay ñu dóor la yor ñu baatu bóor ba di la dóor te digg ak sa borom moo tax nga ñëw lii nag suñu alxuraan a ko waxal boppam ku def nii nañ ko bu dee gor nañ ko dóor téeméeri yar bu dee ku ñu yërif nañ ko dóor juróom fukki yar bu dee ku naan sàngara nañ ko dóor ñeent fukki yar bu dee ku xas nit nañ ko dóor juróom-ñett fukki yar alxuraan rek partagé moom noonu ko waaye du càggee nit bakkan la fii nag léegi nag xam nga nangam njàmbal xam nga doon ay journaliste yoo xam ne ñu ngi ciy wax dañoo wax lu seen yoon newut lañ jàng gëm ko topp ko nañ ca yem koo xam ne ci aw fen ngay dund ci ngay sol yére ci ngay def lépp loolu ko mooy doo dund kooku bukk nag na yem ca loola loolu yëfit kii la waaye islam moom lu teey la bëgg tey as gor kenn waru ko weer te ñoom ci loolu ñëwee loolu ñu ko gisee ci kii ko seytaane yebal moo ko def xam naa moo daan dafa nekkoon foto ko génne ko waaye sante su ko dafa tey man wax na ma ko ci yi ngeen wax waaye dañ ma ko wan ma door koy tey gannaaw bi door nañ ci ñaar ndax ñooñu bañ ko gisee ñoom lañ laa ñëw ne ñu ko doon xamutal ne l'islam ni la santaane waaye defam ba may laa tàmbali naa leen képp koo xam ne kii yor na appareil wax leen ma ko ñu jàpp weeraa nga baaxul ka ko def liggéey ma borom la xam naa ne pexam seytaane la waaye nag li Sëñ Tuubaa bëgg yoon si bëgg ko suñu borom bëgg ko kenn mënu ko teem kenn mënu ko man de sama bakkan bi sama dund gii jarulu ma léegi Sëñ Tuubaa dégg ko suñu Mbàkke mu booyee ci man sama dund jarulu ma ko balaa caag fu ma waree naa ko yem. mu mel ne sëñ Omar ba tey ci wàllu dóor yi mu mel ne kon atte liñ fi atte du ku jàdd rek lañ fiy dóor waaye ku xas nit wala ku yàq derub nit wala yeneen ak yeneen te nga ñëw joxe sa bopp dana la dóor ca yooyu. xoolal suñu mbàkk yi borom kër gi lu rey def na ko dóor na fii ba tàyyi am na taal bi suñu asan ay doo am na taal bi suñu baax moo ngi doo am seen ñaari taal bi xeex nañ kenn kii ëpp doole morom mi kenn ki mu ngi yor paaka dem ko morom mi bu ñu bokkee ñëw fi suñu mbàkk dafa nañ si fa paaka bi dugal ko ci jam-jam bi fu mu yem ñu mar ko jox ko ci bokk leen faje loolu la ci alxuraan wax ñoom ñoo génn ñoom kilifa yooyu ñoo génn ñoom wax ba maslaa dikk ne suñu mbàkk def nañ la nga waxoon dem faj kenn xam ne faj kenn gën a yomb faj ñaar am na ci koo xam ne kii ndindi la jóge digg ba cëg ñëw ne suñu mbàkk bu sa laaj fekk suñu mbàkk ñu toog suñu mbàkk ne ko des na ma ko wooyee de mu ne ko man de dama am soxna ba noppi njaaru booba ba tey bu ma lekkee du ma suur su ma naanee du ma màndi su ma tëddee nelaw du ma nelaw ndax tiit ko sama digg sama borom te ma dégg na loolu yow yore ko yàlla di digg ci baatu Sëñ Tuubaa ci Mbàkke daal na ko waaw loolu day boo def dañ lay yóbbu ci ak benn woo mbooloo mi sànni la ay xeer ba mu fees ñu sa bàmmeel waa ji fi mu toog
dafa daal di jël mu sal suñu teg ci kanam bu ñu ko defee du wan ko fa mu la ko am suñu borom jëkkal ko ba tey sëñ Omar ki nga xam ne yàlla dogal na nag mu sangewu mu am soxna ñëw ne daa bëgg ñu àtte ci moom àtteb sariya kooku naka ngeen di jëflante ak moom. kooku man ni defagu ko ci man ni defagu ko ma fekk si mbàkk mu daal def nañ ko moom ma dégg naa ko waaye nag fekk moom fekk naa fii pour suñ ko la yem la diggante tisbaar ak takkusaan suñ ko mbàkk danañ ko dóor booba fii jàkkaa ngi ci biir kër si mbàkk boobu ab xalifa am bu njëkk moo fa nekk rakkam yëpp wër ko mu woote ñu di ko dóor ñu ko dóoree baagal ki ko doon dóor nee na waa ji boo demee ne suñ Fall yi waxtu bu fi dee dóor ñu koy wala yi waxtu seen dënn yi rëcc donc kilifa yi seen dënn yi rëcc ñu ne teg ba koo ka ko doon jóg dem bañ déggatuñ ab yëngoom suñ mor ngeen xal fi daan ne waaw ana ku ma ci mën a dabal kooku yi ci suñ Fall yebaloon am ko ne mën naa koo dagg ci armée Amadou loolu tudd mi ngi fi ngeen ko laaj moom moo ko dagg ci armée ñëw mu ne ko boo demee ci lu dóor de loolu mu la wax boo nee bu ko wax suñ Fall ñoom waa kër suñ Tuubaa fu ñu wax foofa la lu ñu def rek noonu la waaw jël bi dikkal ko macha allah sëñ Omar foofu la ne. ndigal ndigal rek lay jafe. ba tey sëñ Omar ci melokaan yar bi nga xam ne nag moom la ñuy dóoree maanaam melokaanu yar bi moom nan la mer maanaam ak xiir la wala xet la wala nu mel. goj la du xet ci ren ak buum nga natt ba mu toll nii doo xàcc bu baax ci ñu yoon santaane ngay dóor man de lu ma ci fekk dégg naa sax ñu naan xaw ma ndaw si ki ko doon dóor waaye loolu amul man de ku ñu dóor fi sama kanam du ma nag góor gi laal ko loolu bu fekkee ànd ak bàyyam wala koo xam ne araam na ko kooku rek waaye bu ko laal bu yar ba rek day daal. macha allah sëñ Omar waaw jërëjëf mbokki téléspectateurs yi tàmmu di topp ñaari site internet yi su ko defee ñu jox sëñ Omar mu daal di def ay kàddu yu mujj bisimilah. kenn ku yàlla bind li sëñ Tuubaa dégg ko ci Mbàkke Buso ci islam bi kenn ñëw di ci wax ku ci bëgg a wax na def nii ngeen def ñëw leerlu ba am lu leer waaye nag ci àll ba rek di wax ñëw sa njort loolu baaxul njortu baaxul gis ko topp ab jullit di su ko weer ñoom nag lañ gëm laay sital gëmuñu lislaam waaye lañ jàng loolu lañu xam ne waaye nag lislaam bi nga xam ne moom lañ jàng moom la xam moom lañ doon nañ ko baal nga xam ne moom doo nga tax yàlla bindunu nañ ñu bàyyi loolu buñ ci jéemee ay pexe du sotti ma nangam jàmbal jaañu fa amuta waaw wax nañ ma ay tuum ne mi ngi ciy wax am na keneen kuñ ma wax loolu lépp suñu bëggee am lu leer ñëwuñu gëde xamuñu lii suñu bëgg xamuñu ñu ko def nit ki du su dëgg rek teel ne tàggaloo na teel moom bu amee am na lu waaye rek tàggaloo dam na ba tàggaloo loolu moom nit ki da ko war a leerlu ba mu leer ko ina baax da sànni ismu daal moom lay dégg ba daal li fekk maa ngi fi lu suñ tuwaa dégg ko suñu Mbàkke Buso ku yàlla bind mën na ma ko teel sama bakkan jarul ma wasalaam. jërëjëf ngeen mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew ñu leen sant bu baax a baax mu mel ne ki doon wax mooy Serigne Omar Bousso di xalifa sëñ Mbàkke Buso moom lañ seet si woon fii ci Guédé li ko waraloon nag muy coow li nga xam ne am na ci biir réew mi muy vidéo boobu ngeen di gis muy tasaaroo ci réseaux sociaux yi muy wane soxna soo xam ne si yàlla daa dogal mu jàdd yoon ñu ko doon dóor. yow mii di seetaan ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi abonné ci suñu chaîne teg ci cloche de notification bi ngir dara bañ la raw.
Touba di suuf su musula daloo ay xërëm mësee fu ko sobel ci dërëm yow mii di seetaan ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi baay ak ndey abonné ci suñu chaîne joowu ko ki teg ci cloche de notification bi ngir dara bañ la raw. Bamba jagoob dëkkam ku ko bañ bul fi ñor Touba di suuf su musula daloo ay xërëm mësee fu ko sobel ci dërëm yow mii di seetaan ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi baay ak ndey abonné ci suñu chaîne joowu ko ki teg ci cloche de notification bi ngir dara bañ la raw. Bamba jagoob dëkkam ku ko bañ bul fi